ko lu dul fekke te fekke moom luy mucc bariwut daanañ wax ca suñu xewi maam ya bu jëkk naan maam loo ci doon mu ne fekke sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax kàddu yi jiitu tënk nañ lépp te luñ tënk dana jafe ab doxam gaaw tënk nañ fi daal fàttaliku bu rafet ak fàttaliku moom ku ne dana ko am baqa u dhikr ñëpp danañu ko am waaye atharun tayyib moom lañ fi doon nafaraat tey suñu boroom mi ngi wax ak ñun ci alxuraan naan fàttali ñi muy fàttali mooy waroom xel yi nga xam ne lu ñu séq ak seen moroom jaam rawati seen mbokk du doge ci ñoom mukk alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq diggante sëriñ Mor Roqaya Buso ak alxaaji Mahamadul Fadil ku xam kenn ki rek danga xam ka ca des lenn la moom la wolof di wax nan sotti ci ak def ci su fekkee ñoo bokk fuñ jëm benn la ñaari téere sëriñ bii sëñ Fadlu Buso Xasan doon waxtaane ñoom ñëpp seeni yoxoo nga ca biir ba muy sob suñu borom bi mu jëkk a wax muy ananu ab dëkk di mel ba ki sëriñ bii defar man faa dëkk bu ci jëlee misaal ci Tuubaa taxawaayu alxaaji Mahamadul Fadil ak sëriñ Mor Roqaya Buso seeni yoxoo nga ne ca wettaral ndax tudd na am ndox bi dëkk bi am ndox fi la fekk sëriñ Mor Roqaya tudd na yomba dem bi dëkk bi am aw yoon fi la fekk sëriñ Mor Roqaya mook sëriñ Fallu ab liggéeyukaay bi ci gënoon a siiw ci jamono yooyee gannaaw tool yi mooy jab yi ñuy wax okaaz am na ku bind ci jamono yi ñuy ubbi jumaa ji dëkk gànnaar suñu Fallu nag moo waxoon ne ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy waxal dafa bind okaaz wan ko suñu Fallu ne tareet def ko racine mooy raagu amul tomb ne ko jubluwuma ca googee gi ma ci jublu mooy lii ma yore nii nga xam ne kuy dox mu dimbali la ci sa dox bi kon ku jóge ci jumaa ji dem ca jaba mooy liggéey rek su julli jotee mu ne waat ñokket fa jaba ñëw ci jumaa ji yooyu yépp ci fi la fekk Sëriñ Mor Roqaya mu nekk ak Cheikh Mahamadul Fadal bu dee lu jëm bu fekkee ñaareelu téere bi la it muy xoqal bukaa moom lu mat a taxaw tuuti la ndax xoqal bukaa juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett yi mu doon nit ñi dañ na ca sempet wenn rek di ko làng-làngee fu jëm mooy tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te fekk sëriwut ak diggalut téere ba la ko jiitu sëriñ bi junj na ko léegi mooy na ab sëriñ di mel ab sëriñ mu ngi mel la topp ca gannaaw bayit ba mooy nu ab taalibe di mel Sëriñ Fallu Buso moom Sëriñ Xasan nag nee na te loolu mooy dëgg sëriñ bi ci murit gi moom benn la ñi ci des ñépp dañ caa topp bari nañu baax lool nag waaye yàlla boole na leen ñoom ñaar ba sëriñ bi wutee fi mu bëgg a defare nit ñi ba noppi wax na leen ñi muy àndal ana ku ci nekk boo bëggee ànd ak moom nooy ànd ak moom ndax moo ne woon fa ca yéen Jolof Sëñ Fallu nee na mu jug ca yéen la lii ma amee kat
ma jur la taxul nga am ci ñu jural ma la taxul nga am ci ñu jural ma la mooy koo xam ne kii juróo ko nga xam ne bu adduna soppi ko bu ñuy joxe sa alal mën nañ ko saa bañ a jox waaye nag sa boppa kooku si mu roqee la aw ma jarbaat aw ma rakk suñ ma sàmba ak ñu mel ni moom aw ma doom muy si Mourou Moustapha ca jamono yooya ci góor ñi ñu siiw sëñ Fallu sëñ Baara ak sëñ Basiiru ak sëñ Abdoulahi fekk na ko fa ku ci bëgg nii ngay def sëñ Fallu ne moom nag bañ demee jaaree mu bind as kayit jox ko kayit sa mbind ma ca nekkoon mooy yaa ayuha sheykhun nafisul murtaja yaa fatiham maa kaana qablu murtaja bayit yi ñi ko xam bari na li dox suñu diggante kon man ak yow ma tudd sa doom moom lay jaay kenn amatul njëgam nag ku dut yow kuy jaay moom dangay jaay ku am njëg jënd waaye yow laa bëgg nga jënd boo ko jëndee ba noppi it njëg ga def naa ko àddiya te bu ma ko jox barkeelu fal taqbaluha ya malaadu karama la ziltumu bayna albaraya alama bi jaahi maxdumikum almufadali xayri alawaili maan wal awwali loola la ko daloon ca aju makkaam nga rek moo ko ki dal la ko tàmbalee bisub keroog ba muy soob sunu borom waxaaleel na ñépp ndax ba mu ajee makka dëgg la àndutoon nag ak suñu ma roqee bu sub waaye maa ngi këyit yoo xam ne ñu ko am bari na ñi ñëpp am nañ ko kum xam rek bind na ci saw tur buy ñaan dana tudd ñëpp kenn par kenn ñi nga xam ne ñëwaguñu woon it ba muy aj it muy ñun ñi ak ñi jiitu tuuti daf ne wa gayrihim ñii ak wa gayrihim wa gayrihim wa gayrihim kon boog foofu laa teg ne ñëpp la waxaale jaayante googu yi kon lim bu néew ba mu doon waxal ba Sëriñ Tuubaa doon waxal booba Sëriñ Mor Roqee fekke woon na ko kon boog lii nga xam ne moom ngeen def day bëgg a mel ne kaar-kaar mu jiwu leen ko puso ba mu réer ndax dangeen a wat ca watit wax waaye nag dox bi des na lu bari lim des mooy kenn ku ci nekk ni ko suñu Murtala waxee léegi bu dee ab sëriñ nga ci nga fexe ba mel ne xaaj bu njëkk ba sëñ bu mag bi di wax ci xoqal bu kaaw boo ca deb taaliba it nga fexe ba bokk ci xaaj ba topp ca tuuba li abdin muridin sadiqin lahum ñu jiitu ñaa ko moom loolu rek moo fi des ci liggéey te bu ñu xëyee suba teel rek ñu tàmbali kenn ku nekk fexe ba loolaa ci Sëñ Mor Roqaya ak i bokkam nga fexe ba bu ëllëgee bu say njaboot di waxtaan duñ jàll ci Sëñ Mor Roqaya waaye ci yow la ñuy tàmbalee yam ca waaye ku laaj ci Cheikh Mamadou Fadal it bu ëllëgee bu sa waa kër di wax it tàmbalee ci yow yam ci yow ndax am na koo xam ne da doon wax ne lu mu wax rek ne diw nag doomi Sëñ Tuubaa la te diw nag doomi Sëñ Tuubaa la ma ne ko bàyyil baat boobu moom lu tax ma di ko bàyyi ma ne ko yow dangaa saxal ne borom Tuubaa moom liggéey na ci ay njabootam dañu mel nañu war a mel waaye ay njabootam nag liggéeyuñ ci seen njaboot dara ba tax seen bàyyi lañ fa naan ñukk di waxtaane seen maam mu ne ma du ma d'accord ci lu bari de waaye xawoon na maa d'accord ci loolu kon boog ku bokk fenn fi dogalub yàlla la waaye bokk fa di ko tuddoo ñu dale ko tudde may yëkkati ay wagg man te defuma ci dara fexe ba bokk ak diw moom kenn mënu ko bokk ci diw kenn mënu ko fexe dogalub yàlla la
waaye dangay fexe ba fu diw yemoon boo ñëwee ñu xaw a fàtte diw ndax sa jéego yu gaaw te jege. ñu ngi sant bokk yépp gis nañ fi daal ay benn kaar yàlla bu jéego yi neen li ñu dëgg ma lit ba tax ñi amal jataay yu ne mel yàlla nañ ca àgg ak jàmm te weesu ko lu yàgg ji nag bu ko kenn wutal fi muy yem ndax nit ñëw na ci Cheikh Mamadou Fadal ne ko dama la yittewoo mu ne ko bismillah. équité bi sëñ bi doon waxtaane léegi ci yorin wu rafet ñi ko fekkee nee nañ kenn mus a tax mu jógee fa mu toogoon di dugg di gisee ak yow koo mën a doon danañ bu fekkee dañ ko war a indil ab siis mu ne nañ ko indil ab siis bu dee dañ ko war a indil ak basang mu ne nañ ko indil ak basang romb jaan walla ak leeso dara jóge gànnaar maa ngi bëgg a fàtte loolu waaw mu ne ko dama ànd ak borom baraag bi ngay wax ba gisatuma ko ma dem ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko mu ne ko nga bëgg lan fas yéene ànd ak yow lu yàgg mu ne ko bul noppi def ko wert insha allahu suñu àggee jàmm danaa teg cant yi ak ngërëmu sëriñ bi ci loxo suñu Ahmad Badawi mu xamal sëriñ bi ne ko bokk ya kenn ku ne bàyyi na lam doon def ña mën a ñëw nañ ña mënta ñëw yàble na ñëw sant nañ ñépp